Boy, une fois que nga juddou rek gis sa bop Afrique, xamal ni life bi mëni na la 1-0. Bo fi juddou té amon kula xamal aduna, 2-0 lay don. Bu féké nak nga juddou té féko sa papa ak sa yaay nek riche, 3-0 la. Té bo tollé fofu amato choix ludul xey di xex chaque jour pour égaliser. Ma sañon nak ne la jobal rek lepp dina jeex pour djema dalal sa xel, mais nekul ni dafa metti tay rek bu suba day neex dedet. Bo djugul dox ci li tax mu wara neex suba, frère, sa giru dundu yep day metti. Bu féké mëno am xaaliss comme ñom ni ñi amé xaaliss, bul dépenser comme ñom ni ñi dépenser, bu len am gatché taxaw né yor ma xaaliss dër ñaka yor grawul, parce que ñi yor ñep presque mus nañ ñak. Mais li bon moy ngay nelaw rek frère, ati di dem té bu ba légui mëno go yew. Gis nga bo xasse ragal yalla ba paré, demal nga xol no meuna def ba problème xaliss wacc la. Demal nga xol no meuna def ba may million, peut-être même ay milliards. Man mënuma la garantie que ni bo amé xaliss sa dundu dina neex, mais dina jafé trop nga am dundu bu neex bo amul xaliss. Bu féké mus na la wax je t'aime, alors jappal ni dama don fen rek, parce que au fond de moi xaliss rek la bëgg té lenn rek la koy doy. C'est pour rek xey di jënd di yobbu kër ga bu mère bi nan ma bayal yaq bi li yépp doy wuñ ko dara. Gis nga bu xasse ba trouver kenen ko la remplacer, après yow lo mën ti wax lo mën ti def ça énerve. Donc bu nit jeki jeké rek changer ak yow carrément, ça peut signifier que ni sa heure dem jotna, bul xaar ñu la koy wax. Dundu célibataire dafa metti, dundu couple dafa metti, ñaka am liggéey dafa metti, xëy di liggéey chaque jour dafa metti. Nekk père wala mère de famille dafa metti, ñaka am ay doom dafa metti. Nekk pauvre dafa metti aussi, juk dem uti xaliss dafa metti. Lolou moy aduna, dara yombul et dara du gratuit. Donc choisir le bon métier mo la arranger, bo paré nga dem dund ko et nang si def lepp li nga am. On me demande souvent, Zo, nan ngay def bay garder sa force chaque jour? Pas facile, mais
jangal noy def ba meuna dund yow kasse jangal noy def ba meuna xexal sa bop say combat yow kasse jangal noy def ba meuna neexal sa dund yow kasse eh ben parce que du chaque jour ngay am kenn sa wette koulay wetali eh meuno jël sa aduna yeb koula baye rek nga bëgg febar foki seul ci li wara xew suba mo gëna woor fuf sax mën nga baña jaalé ci ñun dé waaw mën nga baña inquiété wu ci ñun sax parce que jamais do jot appel buñ lay waxé naan ka japp ci problème yi jang nañ di géré suñuy problème ñun kessé ak nu situation bi mën ti mel ñaanal ñu gudd fan rek sinon li ci dess yépp xam nañ té dinañ xamni nan lañ koy lijeenti djé tank mu ngi may gëm tank mu ngi xey di julli di ma ñaanal frère awma droit de se voir ko awma droit goudé ci yoon Il faut que je me réussir. Voilà, je suis Je pars le soir. Ben Buzz. Je suis un problème de jambes. Je suis arrangé pour faire Japan Tefa. Ma ñibi kër ga sama yaane ma gis nga nonu ñeneen ñi mën nañ nekk ku lay sauver yow ëlëk ci biir donc benen yoon boy duggati duggal ci lu soyon nekk bonjour tout le monde j'espère que yeengi neem jamm ak salam bu baax baax ak fuway mën ti nekk man mang ci jamm te ma len koy ñaanal yeen ñepp bu fekke yaangi soga dal ci samay vidéo bu faté abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi parce que fi dañ fi waxtané lepp lu jëm ci walu réussite lepp lu jëm ci walu xaaliss ak dundu nit doomu adama dila wax aussi amna ñ ay vidéo yi ñi joxé en privé moy concept VIP bi bu fekke xamo vidéo yi may wax bo sétané ñaari vidéo yi di nga gis ñu expliquer fa lepp nu ngi démé bu len faté aussi sétane ben publicité comme d'habitude bayi walé ben commentaire ci souf di len souhaiter wat yeen ñep bonne fin d'année di len wax ngeen gëna focus 2023 parce que en espace de quelques mois frère ce dund mëna changer ba jaxal la jangene jeuf